بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci at mu bees mi di ñaan yàlla mu boole ko ci at yi gën ci sunuy at ci sunu wàllu diine ak sunu wàll àdduna nu am yéene yi ñëw ak bokki jullit yi tey ak bokki taalibe yi ci nettali benn xew-xew bu am solo ci taarix muy Karbala doonoon xew-xew bu amoon muy rayuk Sayyidina Xuseyn mii satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi Fatima az-Zahra di doomi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma mu mel ni jamono bu ne dañuy am yéene jël lenn ci njàngat yi lenn ci xew-xewi diine yi di ko jàngat waaye mu doon lool buñ ko jàngatee it am lu ñu ci war a jànge am lu ñu ci war a dégge mu bañ a doon rekk lu mel ni ay léeb ak i luppeel li ñu ci jëkk a leeral ci xew-xew boobu mooy ab xare la boo xam ni ab xeex la bopp doxutoon diggante jullit ak yéefar waaye fitna la ju sunu boroom def mu xewoon ci biir jullit yi ay jullit yu daan seere ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñoo def xew-xew bii mel ni kon am na lu nu ci war a jànge mu doon it xew-xew boo xam ni waxuma la sax bokku diine gi waaye bokku deret moo ci amaat ñu bëgg koo jàngat njàngat mu yaatu bu nu ko sunu borom maye danañu ci xamle mbokk gi dox diggante Xuseynu mi sëtu yonente bi te ñu rey ko ca Karbala ak Yazid mi doonoon buuru jullit yi ci jamono yooye te doon doomi Muawiya mbokk gi dox seen diggante danañu ko ci leeral it xamle kan mooy Xuseynu ak yan ngëneel la am leeralaal it cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci moom moo mbokkam Xasan waaye danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Xasan magam wàccee bàyyi xilaafa gi jaayante ak Muawiya moom yan taxawaay la ci amoon moom Xuseyn loolu lépp danañu ko leeral ci biir waxtaan wi insha allah danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Muawiya demee ba bëgg ñu jaayante ak moom ngir ni Yasid doomam moo ko war a wuutu bu fi jóge Xuseynu taxawaay yi mu ci amoon moo ñeneen ña mu ko àndal danañu ko leeral ci biir waxtaan bi ak li doxoon digganteem ak Muawiya ci ay xew-xew Xuseynu taxawaay yi mu amoon gannaaw faatug Muawiya ba Yazid toog ñu jaayante ak moom mu doon xalifa yan taxawaay la Xuseynu amoon danañu ko leeral ci biir njàngat li insha allah ci biir loolu danañu ci waxaale bataaxel yi nga xam ni dafa jóge ca Koofa jëm si ci moom ñu di ko woo ak yabal gim yabal Muslim ibnu Xaqiil doomu baayam joji ngir mu lijjanti loolu yi ñuy wax ba xam wér na wala déet
daanañ ci leeral dogu gi Xuseyn dogu ci dem Iraq ak taxawaay bi nga xam ni ay mbokkam ak i soppeem ak ñenn ci magi saxaaba yi taxaw nañ ko ci loolu yi ndax dëppoo nañu ci ak moom wala dëppoowuñ ci ak moom. bu ñu noppee ci loolu nag dinañ jàll ci dox gim dox ba àgg Karbala ak nañu ko faree mu doon shahid doon saïd radiyallahu anhu. waaye bu loolu jàllee nag kon danañu indi it fayu gi ko yàlla fayul ci ay noonam te jaare ko ci ay nit jeexale leeral bisu Ashura bii mu xewoon li ci am ci ay ngëneel ak jullit yi taxawaay ban lañ war a taxaw ci xew-xew yu mel nii ak lan lañ ci war a jàngate. ma wax ni guerre bi diggante Yazid ibnu Muawiya la doxoon. Muawiya ibnu Abi Sufyaan Abu Sufyaan moo tudd Saxr ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaaf ibnu Qusay. Muawiya di doomi Abi Sufyaan mi ngi jébbulu woon moom ak ndeyam Hind ak baayam Abu Sufyaan ca Fathu Makka bisu Fathu Makka. jële nañu ci Muawiya mu wax ni maa ngi jébbulu woon ca bisub umratul qada waaye dama ko nëbboon sama baay ba ci bisu Fathu Makka bi mu jébbuloo ma doora yëgle sama jébbulu. Muawiya doomi Abu Sufyaan la. Abu Sufyaan kilifa la woon ci Qurayshin moo doonoon sax kilifa Qurayshin ginnaaw xew-xewu Badar doon kilifa guñ toppoon doon ku bari woon alal. bu mu jébbuloo dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma xeex ak yéefar yi ni ma doon xeexe ak jullit yi. yonente bi ni ko waaw. mu ni ko dama bëgg it Muawiya sama doom nga def ko mu di la bindal mu nekk ci ñii di la bindal wax yu gi na ci bokk. mu ni ko waaw. mu sàkku ci moom it ni ko dama bëgg nga denc sama doom ji ñuy wax Izza te muy mbokkum Ummu Habiba dafa nekkoon ci ron yonente bi moo ko yoroon ci ay soxnaam la bokkoon. Abu Sufyaan sàkk woon ci moom mu boole ci doom ju jël ko waaye loolu yonente bi gàntal ko xamal ko ni ko dafa mënu la nekk ndax ma deesul boole ñaar ñu bokk benn baay ci ak buum. bi ñu demee ba fatxu Shaam te Abu Bakar yabaloon Yazid doomu Abu Sufyaan mu àndoon ak rakkam jooju Muawiya ñu dem ci futuhaat yooyu ba ñu fatxoo Saam la Abu Bakar teg Yazid moomee ca Dimashq mu doon fa kilifa. waaye bi fi Abu Bakar jógee bi fi magam jooju jógee Umar ibnu Xataab teg ko fa. Usmaan wéyal nekk ko gi mu nekkoon foofu fa ca Dimashq moom Muawiya dolli ko sax yeneen dëkk. bi Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam ñi ko jege xelal ni ko danga war a folli Muawiya mii ca Saam te teg fa ku ñuy wax Sahl ibnu Hunayf. loolu moo waral Sayyiduna Aliyun folli woon na ko waaye folli ga jàllut ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam dañoo tàmm Muawiya ba tax ñu wër ko takkutoo jàppalenteeg moom fas yéene duñ ko bàyyi. kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyaan mi nga xam ni moo doonoon amirul mu'miniina ci jamono bi ñuy rey Xuseyn. Xuseynu aku génnam ca Makka ak nan lañu ko rey. kan mooy Xuseyn? Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib la. Abu Talib di doomi Abdul Muttalib di doomi Hashim di doomi Abdu Manaaf ibnu Qusay. kon ay doomu bàyyi lañu rek ci boo xoolee ci wàllu mbokk yi. Abu Talib mi waajuram
way juru Ali mook way juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay Xuseyn mooy sëtu yonente bi shahid ca Karbala di doomi soxna Fatimatu Zahra Xuseynu mi ngi gane àdduna ginnaaw Xasan magam Xasan mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni seen diggante ak laab moo fi nekk ak moo fi dox ak diirub ëmb bi Xuseynu mi ngi judd ci Shaabaan ci ñeenteelu atu gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni ba mu ganee àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal li ñuy wax toqantal te mooy defal yëyi tàndarma logal ko ko ci gémmiñ gi yëngal ko ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal tifli ci gémmiñ gi ñaanal ko tuddee ko Xuseyn jële nañ ci Haani ibnu Haani mu jële ci Aliyun radiyallahu anhu mu wax ne Asan moo gën a niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbulee ci dënn bi wa ci bopp bi waaye Useynu moo gën a niru yonente bi li tàmbulee ci dënn bi jëm suuf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu imaam Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dana toog yonente bi ñëw fi nun bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmooñam yisaa mu geesu foon kii yisaa mu geesu foon kee ba agsi ci nun benn waay ni ko yonente bi ñii de dafa mel ni da nga leen a bëgg lool yonente bi la mu ca teg mooy ku leen bëgg rek bëgg na ma waaye ku leen bañit nag bañ na ma Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj mu jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci sa waa kër moo la gënal mu wax ne Asan ak Xuseyn yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen mu woolu leen ñoom ñaar ñooñu bu ñëwee mu di leen fóon di leen taf ci boppam Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat juróom benn weer bu masaat génn di julli ji fajar bu fa rombee day wax ne assalaatu yaa ahlal bayti assalaa yaa ahlal bayti julli jot na yéen waa kër gi julli jot na yéen waa kër gi daal di jàng aaya bi sunu borom wax ni innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira aaya boobu sunu borom di wax ni yàlla lim namu ci yéen mooy dàqal leen bépp ñaawte bépp bakkaar yéen waa kër gi te daf leen a bëgg a laabal ak laab Tirmisi yu nettali na jële ci Saabit mu jële ci Albarra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gis Asan ak Xuseyn mu la gis dafa wax ne yàlla ñii de sopp naa leen nanga leen sopp boroom as sunanul arba ñeenti sunna yépp nettali nañu jële ci xadiisu al Xuseyn ibnu Waaqid mu jële ci al Burayda mu jële ci baayam mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis def na doon xutba ne kii see Asan ak Xuseynu ñëw ñi ngi sol ñaari mbubb yu xonq mu mel ni daf leen a ëpp ñuy dox di fakktalu yonente bi wàcc ci mimbar bi ba ñëw gàddu leen daldi leen di teg ci kanam bu mu leen tegee ci kanam dafa wax ne sadaqallahu alazim yàlla day wax na dëgg ni wax ji mu wax ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna seeni alal ak seeni doom day fitna la yàlla day wax na dëgg ndax bi ma xoolee ñaari gone yi ñuy dox di fakktalu jéem a muñ waaye mënuma ko muñ ba dama mujj dog sama waxtaan
yëkkati leen. Tirmisi nettaliwaat ba tey jële ci Ya'la ibnu Murra mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Xuseynu minni wa ana min Xuseyn. Xuseynu ci man la bawoo may itam ci Xuseynu laa. Xuseynu ci man la may itam ci moom la. wax na ni ahaba allahu man ahaba Xuseynan. yàlla day bëgg na ku bëgg Xuseyn. wax na yit ni Xuseynu sibtun min al asbaab. Xuseynu ab sët la ci sët yi. Abul Xaasim al Bagawi jële ci Abu Saïd mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Xasan ak Xuseynu ñooy sangi waxambaane aljanna. ñu ca dul ñaari doomi ndey yi mu Yaxya ak Isa rek ñooy seen sang ñu ñaar ñi. Imaam Ahmad jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dañu doon julli gee yonente bi dinu jiite gee saa bu sujjootee Asan ak Xuseynu dal di tëb yi war ci kaw gannaaw bi bu siggee da leen di wàccee ndànk teg leen ci suuf bu sujjootaatee ñu defati noonee ñu defoon ba nim jeexale julli gi dal leen di yëkkati teg leen ci kaw yi poojam. Abu Hurayra nee na ma ñëw ci yonente bi ni ko teema leen delloo ci seen yaay. bi ma waxee loolu mu melax ak melax boo xam ni dafa melxati melax bu leer yonente bi leen gaaw leen dem ci seen yaay. nee na leer gi dafa sax continuer ba ñu dugg ci seen yaay leer gi doon a arrêté. loolu bokk ci seen ngëneel. Abu Daawud at-Tayaalisi nettali moom itam jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci Xasan ak Xuseyn ni ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi. Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu jamonoonte na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonente bi jógee ànd ak gërëm ko mu am ngërëmam waaye nag booba gone la. Abu Bakar radiyallahu anhu daan ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Omar ibn al-Khattab di ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Usmaan bun Affaan noonu la ko fonke woon moom Xuseynu di ko màggal. Xuseynu ànd na ak baayam nettali ci moom ay xadiis. xare yi baayam xare ginnaaw yonente bi yépp ànd na ci ak moom muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffiin. Xuseynu doon ku ñu màggal doon ku ñu wekk mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko reye radiyallahu anhu. bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan dem ba bëgg jàmmoo ak Muawiya bëgg a jaayante ak moom wàcc xilaafa gi jox ko ko loolu dafa doon lu diis ci Xuseyn. xalaatu Xasan boobu jubutoon ci moom daf ko soññoon sax ci xeex ak waa Shaam waaye Xasan ni ko wallahi li ma ittewoo woon mooy amub néeg bu ma la dugal tëj bunt bi ba ba may noppi ci lii may def. bi Xuseynu gisee loolu yi Xasan dogu nag moo tax mu ni cell daldi ciy génn waaye rekk dakkul. bi xilaafa gi demee ba nekk ci loxol Muawiya radiyallahu anhu Xuseynu ak Xasan ñëpp daanañu ñëw ci moom mu di leen teral teraanga ju mat sëkk di leen yaatal di leen jox di leen may gu rëy. am na benn bis mu jox leen 200 junni ni leen jël leen ko man mi may doomi Hind te kenn du leen ko jox ku dul man waaye foofu Xuseynu moo tontu ni ko na nga xam ne nag joxe bii ngay joxe nag joxoo ko ku nu gën. bi Xasan faatoo it Xuseynu dafa daan ñëw ci Muawiya at mu ne mu di ko jox di ko teral. Xuseynu bokkoon na ci armo bi nga xam ni ñoo xeexi woon ca al-Xistantiniya ànd ak Yazid ibnu Abi Sufyaan.
Yazid ibnu Muawiya ci atum juróom fukk ak benn ci gàddaay. jamono bi Muawiya demee nag ba joxe ndigal ci bëgg fee teg doomam Yazid bëgg mu wuutu ko Xuseynu moom yi bokk na ci ñi gàntaloon jaayante googu yi mook ibnu Zubayr ak Abdurrahman ibnu Abi Bakar ak Abdullahi ibnu Umar ak Abdullahi ibnu Abbas. ibnu Xaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci ibnu Jarir at-Tabari mu wax ni Mughiratu ibnu Shu'ba radiyallahu anhu kenn ci saxaaba yi la dafa ñëw ci Muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci woon ko ne ko dafa doyadi ci la muy def mu ñëw jégglu si ba Muawiya jéggal ko waaye nag bëggoon koo folli bëgg a fal Saïd ibnul Aas waaye ànd nooy Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëttuwul dana la folli mun leen def leen ndànk dal di sàkk pexe. Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibn Muawiya waxtaan ak moom ci ak pal ni ko weew wóor na la ne magi saxaaba yi dem na magi Quraysin yépp kenn nekkatu seeni doom rekk a fi des te ba doom yooyu ñu fi bàyyi kenn gënu la ci rafet am xel kenn dàqu la ci politique man de xawma lu tax lu teye sa baay waxtaan ak nit ñi ci fal la fi bu fi jógee def la nga doon waliyul ahd am na lu teye sa baay mën laa def nga doon waliyul ahd ba bu fi jógee nga mën ko wóotu Yazid waxtaan ak baayam ci loolu yi moom mu waxtaan ci Muawiya daal di woolu Mughiratu ibn Shu'ba waxtaan ak moom Mughira ni ko li fi xewoon ci ay jooyoo gis nga ko li fi xewoon ci deret yu ñu tuur ginnaaw Usmaan gis nga ko te Yazid mii sa doom ji mën na laa wóotu mënoo koo fal sa ginnaaw teg ko fi sa ginnaaw bu boobaa dana doon làqutukaayu nit ñi sa ginnaaw te fitnatu am sa ginnaaw kenn du fi tuur deret sa ginnaaw te man bu dee wàllu Kuufa mën na la faa féete ibnu Ziyaad mën na laa féete ca Basra kenn ku ci ne ci ñun mën naa taxaw kem kàttanam ba li nga bëgg am noonu yi ca saase Muawiya daal di delloo Mughira ca Kuufa ndax nit ak doom nit ak bëgg-bëggam loolu moo waral bi Mughira joxee xalaat boobu yi te fekk bëggoon a saxal ak palam rekk a tax mu wax ko Muawiya déngi ci daf koo daal di delloo Kuufa ca saase digal ko ne ko na nga tàmbalee yëngutu ci fànn googu ba xam nu ñuy mën a jaayanteeg moom ngir mu maa wut sama gannaaw noonu la Mughira demee Kuufa waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy parti Bani Umayya ba fa nekk ci ñu jéem a fal Yazid ci ginnaaw Muawiya waaye ñu ànd ak moom ci loolu ñu nangul ko noonu Muawiya bind Ziyaad rakkam Ziyaad doomu Abu Sufyaan loolu la Ibnu Xaldun wéral waaye dafa doon doom yoo xam ni nag dafa wax ni takk yi ñu takk ci takki jaahil yi jëkk yi ci la ko takkoon waaye nangu woon na ni doomam la waaye daf ko daan nëbb xam ne loolu moo tax Ziyaad lënt ba am na ñu koy tuddee Ziyaad ibnu Abihi ñii di ko dàkkantal ci yaayam